ay nuyu ñëpp di leen siaré di bal wax ñëpp di leen balax di ñaan yalla sa borom défal ñu jamm défal ko julit yépp wa li mom wax dëgg yalla dañ ci am mbékté lool li tax ñu ci am mbékté nak moy dañu jog ngir jappalé parents d'élèves yi li ni jappalé parents d'élèves yi du question ko dañuy genn xaaliss tek seen loxo niñ leen ni jappalé moy li nga wara jënd ay fourniture war sé féré 20000 wala 10000 ba 15000 ça dépend c'est élève bi fi mi tollu ñu né comme non lay démé té bay say batu ciaré la dëkk té wax dëgg yalla bëgg na ñangami avancer fi ci ciaré parce que ku jël fourniture jox ko xalé yi koku bëgg na ñangami avancer ah man nak bo gisé ma ñëw taxaw wax dëgg yalla yërem parents d'élèves yi motax lepp luma ci man ngir xalé yi mëna def jang rek té yalla kessé tax man dama ci taxaw ci lu mëna doon xalé ciaré yépp képp ku mëna doon parce que man budé jang mom man jangatuma kon ñi nga xamanteni ñoy suñuy dom suñuy jarbat ak suñuy rak buñ tolo ci jang wara am ay fourniture amuñu ko ku melni sabatu andi fi ay fourniture né da kay partager ci dëkk bi kon nak wax dëgg yalla ku taxaw yor ay xalé war nga mëna taxaw ci loolu mu dimbalé ko wa dëkk bi té yalla kessé tax taw wax dëgg yalla bu mo gisé man ma taxaw fi jël initiative bobu nangu présenter ma reine ak képp ku mëna doon ci dëkk bi lay wax fuma mëna présenter ci ñu jappalé xalé yi ngir ñu jang man jombo di bu mo ñew damay ñew taxaw awma ci lumay rouss awma ci lumay ragal awma ci lumay xalat parce que dom yi dom juné dom la domi dëkk bi moy suñuy dom mag ñi ñun mag ñi ñëpp domi dëkk bi moy suñuy dom te bëgg nañ domi dëkk bi avancer ngir ëlëk te ku jangul bo ci kanam innocent ngay doon lo gis dang koy laccé te ñaanu ñu yalla suñu xalé dëkk bi wax dëgg yalla ñu dem ba ci ben jamono ñak jang nek ci ñom dañu bëgg ñuy jang te yalla kessé tax mo waral li nga xamanteni muy ndimbal mi sabatu indi fi ñu japp ci wa dëkk bi jappal ci askan wi yépp ñuy ñaan yalla nak yalla na yalla yagal taxaway bi yalla na yalla defal ñu ci jaama defal ko julit yépp man jom amna ci mbekté bo gisé ma angul lepp ngir taxaw ngir xalé dëkk bi ñu am ay fourniture xamna na jaamu yalla la te jaamu yalla mom kuma ci baña gis bu yo nga baña def jëf ju melni li jaamu yalla la te fu mu am dama fay taxaw kon bu amé ñu indi ka maren man maren la dëkk dama ci taxaw te yalla kessé tax ndax suñuy dom ku warona jënd 2000 ku warona jënd 10000 jënd 2000 kon sante yalla lu mu dédé amna lu wañé ko sa poste te jamono bi neexul kon ñu ñaan yalla sébetu li nga bëgg yalla naka yalla defal yalla yalla taxaw la taxaw julit yépp amna mbékté lool ci ñëpp nak parce que mbir mi bam xéwé ba légui ku né damay wo ku né dima wo ku né dima wo yoy yépp wax dëgg yalla mbékté la ta tamit dimbali jabot ji la kon duñ lay ñaanal yalla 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 defal la jam li nga bëgg ci dëkk bi yalla naka suñu borom defal ci barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum yeen ñi fi teew ñe ma ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tour ak sa sante di contente ci saybatu ak lay mi nga xamne li yeb ñom ñoko waral tay ji bu ñu ñëwé bëgg dimbali xalé koñ bi ak xalé dëkk bi sax lay wax jabot ju nekk ñaanon nga li kenn ku ci nek bu objectif joté da ngay sonna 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 fune nga dugg bi rawati na ñun jigen ñi ñun ñi nga xamne xalé yi lu jog seen yaay lañuy laaj duñu laaj seen papa mukk seen yaay rek lañuy laaj ñom ñoy daw ñoy sonna ñoy dem di ñew di jappalé xalé yi kon li bu amé tay say batu ñew di dimbalé xalé yi dañ ci contane rek ñu ngi koy ñaanal nak limu bëgg moko xam yalla nako yalla defal lepp limu bëgg ci bu jappalé xalé dëkk bi rek yalla nako yalla defal man dama ngi ci ginnawam fu mu jëm rek bu mo wowe suma mané dem inshallah damay ñew top ci jërëjëf jërëjëf contane contane
gërëm wa koñ bi wax dëgg yalla li mom yombul nga xewle o sa wa koñ ñu ñëw wa ma ngi gërëm wa koñ bi yëpp wax dëgg yalla li mom dafa jafé parce que nit ku nekk sa koñ nga am li ñu bëgg moy lén rek lañ bëgg élection yi di ñëw lañ bëgg ngir yalla dono bëgg ñi ñom lañ fa bëgg tek parce que ad changement dafa jot ñu wa ciaré gisunu dara ci lo xamné maire bi tay dafa nanuka bo lay xolé suñu koñ bi tay amuñu ben lampe bo xamné takana amuñu dara dono bëgg changement 26 ans nga nek maire gisunu lo xamné def nga ka dono bëgg ngir yalla wa koñ bi ñun mouvement gal gi lañ bokk ñun fuñu bokk neubatu ñu ko ak la jox ndeki nala di nga agn wala di nga reer gëm ko ko la jox li kenn ma suñu ka defal ku la jox li nala ay xalé la bëgg ñi jang ngir yalla dañu bëgg ñun wa koñ bi ngeen batal saybatumi jappaleen ko parce que wax deug yalla bu ko neexon mu tok kërëm ñaakul lu mu am ciaré lom lu mu am ciaré ko gënal billahi lu mu am ciaré ko gënal da bëgg wa ciaré lo wax ciaré lay wax ku ne ku ko jott na ngina ya nambaaw ko xam ya nambaaw xamne liggey kat la won dafa liggey ba ñepp xam ya nambaaw man mi sam koñ la am ban waxe dama nek saybatu man lumay xex sam koñ ma ko gënal parce que nit ku nek sa koñ nga am man sama koñ bi la am billahi aw benen koñ bo xamne fi mo ko gënal suma man te dem ci adna ci fi la am wa kontan na mu wax deug ya tay mom sam xol dafa sedd guy billahi kontan na torop limay ñaan yalla moy yalla nañu yalla def ñu nek maire lool rek la ñaan yalla yalla nañu ko yalla defal lool rek la ñaan yalla wax deug yalla kontan na torop ci bu ba gal bi yalla nañu yalla may maire bi bu boba ngeen xamne lepp deug la billahi wa mbolo mi ma ngi leen di nuyu ku nek ci touram ak santam di yekati cadeau rek ngeureum doli ci sama natango bi ablay wax jëmele ko ci mam as ak fat kinle mam kinle doy di wax ne nonu la ñom dañu jog taxaw pour koñ bi pour jog and ak ñun ngeen mobiliser ñu and xex jël maire ciaroy and ci ak jigen yi dem liggey ciaroy changer xarkanam dama wax ne projet bi lool la ñun jigen ñi lañ ciblé parce que buma gisé ni jigen di sonné ci njabot gi ci kër yi ci xalé yi pour que rek kër gi am nat ma jog djel projet bi ne man dama ñew pour défar projet bu nga xamné bi man ak jigéni ciaray dinañ and jog campagne gagner mairie ciaroy taxaw dem fofu and ak ñom liggéey ciaroy mo xamné bi lo xamné li amul fenn ci Sénégal néna né wa Sénégal dinañu sétane bu sobe yalla parce que lolu moy am bo leen joggé taxaw lolu la bëgg ngeen ñew ñu and liggéey ko di wax né li tax ñi di caméra ak yoyu li ko andi moy dama am ay partenaire yo xamne dañ may jox xaliss ñenti ata ngi ni ñu may jox xaliss li tax ñu may jox xaliss moy xaliss bi bimu ko jëlé dama koy jënd fourniture yone len facture yi waye nak il faut mo woné né lima ko jëndé nit ñi ñu koy jot motax ngeen gis caméra yi nek fi ñuy filmé pour ñom ñu xamné effectivement xaliss biñ may jox mang koy dello as sama askan lool rek la ne won na ko yëkëti doli ko ci di leen wax ne ñu ngi leen di tal suñu loxo pour ngeen jog and ak ñun ñu changer karxana mu ciaroy parce que am nañu yalla may nañu xam xam bi yalla may nañu taxaway bi waaw damay wax ne nak ñaar fukki at ak ñett nga nekk ci dëkk ba mënul dem bu ñi ñi amé seen fulak seen fayda war nañu xolaat seen bop changer li fi nekk waaw na nek kanen kudul mom man na nek ñu man na nek baña nek ñun mais dal jog leen ngeen taxaw wa mané defena né bu ñuy wax candidat bi fi gëna bëgg ciaré man lañuy wax waaw mané sama baat ci kaw fi kenn gënuma fe bëgg dëkk parce que liñ fi liggé amul kenn ku ko fi liggé maire bi sax defu ko fi waaw gouvernement bi sax defu ko fi alal ji ñi def ci dëkk bi ñent at yi gouvernement bi defu ko fi donc ngeen déglu bu baax limay wax ni def nañ fi ay millions du lu jeex du xaj dañ ko lijeenti andi ko fi donc jam ñew leen and ngir yalla ngeen ñu changer dekk bi lolu mëna nek de bo leen ko bëgge bu leen seen ciow bare def na ne lolu la waxon nak ci yok wa salam di leen gëreem ci dekk bi